Salam alaykoum sama gars yi ma ngi leen nuyu yeen ñu jiar hein tay li ñew pour wax ci kaw kilifa bi kilifa def na lu mu def ndax nek na trafic ay passeport bañ japp ko ci ay visa di business ay affaire yo xamni ci wuur ko def ndax dafa am ñu ko denk ci réew mi ñuko wara def mais man carrément kilifa du sama cas moy ki nga xamni ci ne xaritu kilifa la awma xarit man awma xarit wax nga deug amo xarit ndax bo do xarit do def def ci ñaaw yi nga def def nga def ju ñaaw ju salté ndax ki nga def li tay gi ñi nek pendant 20 ans amo len loy def lool du ko piéger ak alalu adnu yu ñu mëna tégal ci table gi rek waron nga russe def li tay waron nga russe lu ñaaw li ni jëf ju salté nga def jëf ju bon xol ji jëf ju ñaaw nga def jël sa xarit ku la jappé xarit malgré yow amo xarit mais ké xarit la la jappé ba tax xalatu ci yow jëf ju ñaaw ji ñu mu pour défendre kilifa de mais li ki def man moma naqari ndax nek nit ki ñaar fuk at amo len loy def diko piéger man loolu la muntu comprendre quoi mais ay nit ma buñu and ki day yor jikko ju bax yor jikko ju rafet lu ci ëpp hein yow mi yor jikko ju rafet nak toujours lu bon li heure bu ñew ci sa kaw lay dal ndax ke jikko ju bon rek lay utiliser bu gisee alal doot la tek fenn mais kilifa yow ki tay ji lan yeen jikko nga ko mëna sédel ku rafet xol la ku yeb doomu adama ku bëgg nit la alalam du ko boole kenn mën na ko joxe toog ni la lay wax ni loolu laa xam ci moom xoolal kii li mu la mën a séddal jikko yu rafet kase kii li na limal fii mooy makaarimal akhlaq tey ji waroon nga am yeneen leneen loo mën a def ci moom lii nii PSB bi nga koy def bi mu la séddalee lii waroon nga xalaat leneen lu génn vidéo yi vidéo yi moom supprimé ko rek nga waroon a def jikko yu rafet ji mu la séddal amoo leen loo koy fayee lu di ko piéger di ko piéger PS bi ñaaw bi moo ko def ci koo xam ne si def ngeen lu mat ñaar fukk at jëf ji dafa ñaaw ba fa ñaaw yam lu ñaaw la wallahi la asimi mais kilifa yow nag nga xamal bu baax fi nga teg sa tànk nit ki boo nekkee ci yenn yi dëgg la lu bon warul kenn waaye rawatina yow mi nga xam si nga engagé wu ngir xeexal sa réew waroo dugg ci lenn mbuxum loo xam ne leeru looy dugg dafa war a leer nañ ba kenn du la ci mën a piéger mais nag nit nga da ngay juum bis boo jugee ci li da nga xoolal bu baax fi nga teg sa tànk bu duggee ci lenn lu bon lii nag moom gars yi dañ ci exploité dana yàq lu bari ci sa xeex ndax ñu mel ne ñi nga daan jàkkaaroo ci plateau yi ngeen di wax ba seen dënd di jug fooy lu waxatee benn point bi lañu téye tag vraiment lu kenn mënta dindi la ndax da ngaa wax ni ñi dégg nga engagé ni ñi gis kon loolu kenn mënu ko dindi waaw da nga waxaat bu baax fi nga teg sa tànk ak yeneen yi nga xam si dañu engagé pour xeexal seen réew ku ci daan def am mbuxum gaawal bàyyi ko ndax gars yi ñu sa kaw te luñu leen may dara toujours dañu topp seen ginnaaw xool lañu leen daanelee jaa ngeen jëf sama gars yi loolu nekkoon vidéo bi di leen jaajëfal bu baax ak mbooy di waa di procureur dëgg rek pour toujours.